yow sama mbokkum jullit ngay ab élève di def examen toog ci salle examen ñu jox la sa ay épreuve nga war ko bind war ko traité war ko def ni ñu la ko laaje na nga ragal yàlla ba bul tricher na nga ragal yàlla ba bul tricher tricher baax na da lay indil toroxtànge ci àdduna te dana la ko indil ëllëg yawmal qiyaamati doy na sëkk ma wax la rek benn xadis bu yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ghasha fa laysa minna nee na képp ku tricher bokkuloo ci ñun sama mbokkum jullit yow bu la rasulullahi bàyyee ni la génn naa ci yow yàlla bàyyi la génn ci yow rasulullahi taxaw def déclaration ci umma bi yépp ni leen diw mii day bàyyi naa génn naa ci moom ndax dafa wor kon yow sama mbokkum jullit fan nga jëm kon saa boo nekk ci salle examen bul tricher mukk ragalal borom bi tabaraka wa taala tricher boobu nag du yow rek yow élève bi lay wax yow mi toog sa bureau war a liggéeyu réew mi doomu aadama ñëw jox la alal ngir nga fajal ko aajo sàng ragalal sa borom yow mi taxaw ci kaw tali bi war a defar sécurité doomu aadama yi nit ñëw jox la alal ngir nga doo ko fajal aajo ragalal sa borom tabaraka wa taala te nga gëm ni yonentam yàlla ba nee na ku def loolu ngay def tricher nga wala nger nga yonentam yàlla ba nee na génn naa ci yow banaa la mbokkum jullit yow mi tricher ay mbir yu bari daa daje ci yow mooy tricher nga wor nga sàcc nga fen nga te bi ci gën a garaaw mooy doydal nga borom bi tabaraka wa taala te ragaloo yàlla te wakiirlu woo ci yàlla borom bi tabaraka wa taala te yii ma la wax yépp yàlla da koo digal jàmm war nga doyloo yàlla war nga ragal yàlla ci say jëf ak ci say wax war nga wakiirlu ci yàlla ci lépp lay jëf mbokkum jullit boo toogee ci salle examen nu jox la sa ay copie maanaam jox nañ leen épreuve yi nga war ko bind war ko traité li nga war a njëkk a def mooy nga ragal yàlla sa borom tabaraka wa taala te xam ni foofu nga toog doonte du surveillant yi sax am na ku lay surveiller ku mag muy borom bi tabaraka wa taala ragalal yàlla ci loolu yàlla moo wax ni yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur yàlla mu ni lépp loo xam ni bëtan koy xool lu mu xat-xat-xat lu mu sew borom bi nee na xam naa borom bi ni waat lépp lu ngeen nëbb ci seeni xol di ko joxalante ko waxalante man borom bi xam naa ko kon na nga sóoraale loolu yow sama mbokkum jullit nga nekk ci salle examen wala nga nekk ci bureau yi dénk la alalu réew mi wala dossier doomu aadama nga war ko traité jàllale ko ngay xaar ku la jox alal ngir nga réglé ko dossier xanaa doo ragal borom bi tabaraka wa taala yow miy def examen saa boo ragalee yàlla dina la dimbale yàlla moo wax ci alquran mu ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min xaytu la yaxtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuh yàlla mu ni képp ku ragal yàlla danaa ko defal ak ubbee yow mi ragal yàlla dana la defal ak ubbee loo bëgg dana la yomb looy wut mu yomb la ba noppi nag borom bi nee na danaa la wërsëg wu yaatu boo xam ne sax doo xam fan lay jóge borom bi dana waxaat ne képp ku wakkilu ci man yàlla danaa la doy ci say mbir yépp lépp danaa la ko sotti la kon yow mi nekk ci salle examen ragalal yàlla ci la ngay def bul tricher mu donte sax du bëti surveillant yi bëti borom bi tabaraka wa taala sóor ko ci
sam xel ak ci sa xol sóor ko bu baax da nga xamaat ni yàlla nee na wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra yàlla mu ne képp ku ma ragal man yàlla ci say wax ak ci say jëf say mbir yépp danaa ko def mu yomb yow mbokkum jullit yaa ngi def examen épreuve yi jafe na metti na ragalal borom bi nee na danaa ko def mu yomb ci yow te nga gëm yàlla yàlla waxaat ni yaa ayyuha alladina amanu in tattaqu llaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum yàlla mu ne yéen ñi gëm yàlla su ngeen ma ragalee man borom bi day danaa leen defal ak leer ngeen xàmme lu baax ak lu bon xàmme lu jafe ak lu jafewul lépp lu ngeen di def xam ne lii mooy lu baax lii mooy lu bon la ba noppi yàlla ne na danaa leen jéggal seeni bàkkaar kon yow mbokkum jullit bul tricher mukk ragalal yàlla sa borom te gëm ni lii may def nii ànd naa ceeg ragal yàlla borom bi dana ko def mu yomb ci man da nga sóorlu danger lu yonent bi waxoon muy man ghasha fa laysa minna yonent bi ne na képp ku tricher bokkoo ci man du ma ànd ak yow fii ci àdduna te du ma ànd ak yow ëllëg yawmal qiyaamati kon nan ragal yàlla ci li ñuy def mbokk lii ak fàttali la woon rek ak leeral bu ndaw ci sama mbokk yi nga xam ne ñi ngi waajal examen ba ci sax sama mbokk yi nekk ci yeneen bureau di xaar bu leen nger ñu mën laa toppatoo say dossier nañ ànd ragal yàlla borom bi tabaraka wa taala yal na yàlla defal ñu tawfiq jéggal ñu suñuy bàkkaar nangul ñu suñuy jaamu yàlla defal ñu jàmmi dunya ak jàmmi yawmal qiyaamati assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu